asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur ak mbokku internet yi nga xam ni saa su ne ñi ngi ñuy bàyyi xel di topp waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy seq ak kii di doomi borom bàmmeel bi man ci tawat yi man ci poos yi ki nga xam ni yërul di wax waaye dafay yëg di wax damay faral di wax ni kenn ma sees koo gis mu yorew këyit di ci gàggantiku ki nga xam ni itam bu doon jaay jar na Sénégal yépp ngoy ci ngir kenn bañ ko waxaale ngir yàlla ak résultat yi mu def te ñëpp teg nañ ci seeni gët dama dégg léegi benn mag bu lay ñaanal di wax ni yàlla na nga am jàmm ndax sa jàmm mooy sunu jàmm loolu lii kat du ñaan wu tuuti kooku nag moo di kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. sëriñ bi miin nañu ci yow saa su nekk ngay renforcer dooley paj mi ngir yàlla ak boo defee tey fukk bu ëllëgee nga def ñaar fukk ma gis nag jamono yi ci kër gi bari na ay jur lool maa ngi gis ay nag yu ñuul ak yu xonq yu góor ak yu jigéen gis itam ay fas yii ngi ci biir kër gi yi ngi ci biti am na yu jigéen am na yu góor loolu dafa bokk ci paj mi wala da nga nekk yarkat rek. xam nga faj moom en général daf lay jaral umu bañ laa jaral. te pour mu jaral la faw nga am moyen yu ko jar ñaala man duma fajkat duma maraboutage missionnaire la maanaam ñu def ay gëstu yëpp dañu gis ne dama renforcer waat 100% ci mystique parce que boobu laa gëm te mooy bi ma waxoon ne man bu doon élection du ma dem deuxième tour tey laa ci gën a taxaw moo taxoon fii laa leen ko waxee woon ne leen bàyyi bu ngeen yaakaar wala borom kurus bu ngeen wóolu nañ ma dugal maa moom ci poxus ñu may ñu 30 minutes rek ngeen xool xam naa ki ma nàmpal mooy kan te xam naa lim def ci man mooy lan te xam naa li ma sama borom jox moo tax li nga gis ci samp li nga gisutu ko ëpp bët li ma yor ci ay kër yoo xam ne lépp dama ko exposé ci ay nag ak fas kenn xamu nu mu toll billaahi la si laa ilaahu parce que tamit faj am na foo fay toll sëriñ bi mbooloo mi rang topp la Safa ak Marwa di xëy ne diw sàngam diw sàngam diw sàngam sëriñ bi bu doon wax kese kenn waxatu ko kon sees bi funax na bu yàgg mais sees bii dafa wex xatt la def boo ci duutee baaraam di ko génne wat ah parce que parfois nit dina fi ñëw indi tawat temps bi muy def ci biir pour war a agsi ci bitti lay yem ñi ci gën a oyof bopp mën nañ cee loru mais ñiy toog ci bitti faw nga protéger leen muy benn bi ko ñaan mooy élément yi liggéey ci kër gi te ay njabootu jaamur lañ da ngay war a protéger parce que ëllëg cause bi ci am yaay jël responsabilité bi waxuma la ak sa njabootu bopp yi moo tax bopp bu ne da nga ko war a teg ci lu leer kii ñëw yor jàngoro da nga fexe ba du fi indi transfert ci loolu laa sukkandikoo ne leen xool leen bu Covid juddoo ba léegi ñëpp a tëj seen kër yi ba mu des daara kenn bëggul te kaa du fi dugg ci kàttanu suma borom li tax fi ma ko teg sama tànk maa ko xam nag 6 mois et quelque ëpp na ko maa tey maa ngi faj yàlla ba ma daan suturaal ba léegi moo fi nekk te moom laa gëm moo tax laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanun ñiy liggéey ci wàllu listixaara bu fekkee da nga jël connexion boo xam ne rawaxaan def na ci biir géej ñaata bakkan ñoo daanu ci biir géej gi mais saa bu bàgg bi dooree ki nga war a góobu dafay manqué équilibre pour war a dem faw nga renforcer batterie mu mën a am force pour mën a joxe contrat ni yàlla ndax góor du wasin jigéen ay wasin moo tax këte géej gi faw mu am nday bu ko sponsorisé bi te jigéen la war a nekk mooy nag bu ñuul boobu mooy tax booy joxe contrat bu connexion bi bloqué mu ne taxawal sàngam ba sàngam rek la ko nga soog a jàll parce que buy jot transfert bi direct ci biir kër gi la jëm si moo tax ci laa dëggul ne lu ma bett man la neex ak yeneen yow dul teg bët waaye lu mën a xew man résultat daf ma ko jaral parce que couronne bi du ma ci dem deuxième tour de
waaw te Jolof ba Ngor fii lu mu fi bëgg mu am ci kàttanu sama borom yàlla ma ko defal xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer sëriñ bi dama bëgg ñu ñëw waxtaanaat ci wàllu seet sëriñ bi nombre bi ngay jël par semaine bari na lool te jaaxle bi ci am ku ci nekk di nga ko seetal ci anam bu mucc ayib ci diir bu gàtt lool loolu moom xarañte la wala xam-xam bu nëbb la. waaw mais xam nga la ma waxoon keroog fii bi ñu mujjee toog ma ne la ku mën a toog ci benn bés jëlëb lu ëpp ñaar téeméeri boppam lu teg te soo paree mel ni ko fajut war nga xam ne sëriñ bi jinne joxalee compte rendu jinne amul pouvoir boobu moo tax même boo demee ci wàllu seet wala listixaara nit yi mbubb woo en général yëpp jinne lañu yaakaar au dernier moment dañuy def 4 appuis jël bu rëy te mooy ki ngay jox compte rendu yi ne ko lii ak lii xew na la ma la waxoon fële laa dellu si waat même pas 3 heures de temps doon nañu mën a changé waat te moom du la ko waxaat ndax lu mu xasawee su pare na ci loolu la la ciy dimbale mooy il faut nga am rawaxaan boo xam dafa équilibre mais rawaxaan bi nga liggéey ci turu yàlla ba am ko ak bi nga judduwaale nekk ak moom bu nuy bokk kii dafa dox sa deret ba circuler sa yaram nga xam ay principe am xam li muy bañ foo batterie mu coupé taxaw moo tax booy xool wàllu set lu mat a tey la ndax dama ci am semaine bi weesu benn mbokk bu ñëw mu wax ma ne méttitu biir moo ma xawoon a sonal ma dem ci benn mbokk di ko seet mu ne ko sa yaay moo la jox lekk daf laa gën la ci sa biir doom yi nee na tëdd naa juróom-ñetti fan su may nuyu sama yaay bakkan laa koy nuyoo su ma xëyee jël samay comprimé naan affaire bi gën a métti ba benn mbokk ne ko da ngay dem nga seeti kenn duggul bu sëriñ Moustapha Sy mu ne man du ma dem ci seetkat ndax dañuy jaxase sa xel yi rek mbokk bi ne ko demal ci moom rek te mbokk bi kay ñetteete bi du jullit comme man xaj na du ma dugg ci yenn détails yi bala nga ñëw enregistré ma sa turu yaay jox la kayit saa boo acte kayit bi da nga may jox man ma liir ko xam fi nga jóge ak sa adresse moo tax changement yu bëri dafa am ci liggéey biir kër gi léegi ndax bala ngay ñëw xam nañ fi ngay jógee xam naa sa adresse xam nañ sa numéro téléphone parce que lépp dañ ko bind teg ko pour mag ñi nga xam ne dañuy yónnee ndaw wala yónnee nit ci ne ko demal ci kenn bëggul pour bu la joxee garab nga ne ko xamoo dara pour déstabiliser ko tax xamoo ne sëriñ bi man walaay li ma yëngal sax bëritul ndax li ma safa bëriwul fi mu toll nii dafa ñëw ma jël tur bi tàppe rek def jat il ma wax na ut yéet bi nit ñi lekk na ut yéet mu tekk ci boppam dafa pare sànni ko ci mbalit ndax demal boo demee ngu daggu yéet rek doy na teg ko sa bopp rek soo pare nga sànni ko ci mbalit nguur mboq liibar gerte kemb liibar jox ko sàngam ak sàngam pare naa ci ñaari sarax du ma ko weesu dafa xëy nelaw ba fajar gi xar bi mu dellusee dimanche ne ma sa dund gi am na njëriñ lool ma ne ko xam nga man awma temps toog fii naan la moytul ma ki sant Seck ak moytul ma ki sant Jóob ak ku sant man boo may xaar ci yooyu doo ci am ndam man bi ma amal importance mooy naa jox nit ki résultat te mooy xam naa li sa tawat xam naa sarax bi mi laaj ak gàncax gi war a ànd lépp mi ngi en place ci loolu laa dëgg ne la du ma liggéey lu weesu fukki minute te xam naa ci dama ko teg moo tax lu ma tëx ci faj rek daa fekk jàlluma deuxième tour te su may jàll deuxième tour même su ma sa yaram fene du la jig mën naa def intervention nga am ci ndam mais après lii da laa si kaw du la arrangé ci loolu laa dëggoon ñaan sama borom ne ko may ma essuyer ci 2% yi mais ndax yow da ngay nekk seetkat boo xam ne wala nit jox la listixaara defar ma listixaara nga xëy fanaan na ci ginnaaw jongame ba fajar gi xar nga ne ko gis naa kuy dawal ay vélo mais xaw ma fan la jëm ngelaw li tamit bari na loolu moytul coow te yow liñ la jox sax mënoo ko décortiquer sarax yi la jox mënoo ko xam boobu risque la sëriñ bi moo tax faaw nga tàqale kii seet di gis ak kii faj di joxe résultat mënuñu bokk man ngay fecc sax di gis seet di gis te doo joxe résultat tey jii laa ko gën a mën a war taxaw waxaat man du ma jëfandikoo xaalu sarax te ku leen laaj xaalu sarax lànkale bu leen ko envoyé man du ma jëfandikoo may
tu ko am looy may bul ma ko may ko say mbokk du ma jëmali koo edd ku am looy joxe jox ko say mbokk bul ma ko may te ba bul tuba di fay nit du la wax ne may naa kenn bëggul sa leen ma te maa man ci tawa di man ci poos yi moo ko tekki xam naa ko xaayaan ku dégg séeréer nag macha allah kon nag xayaan ku dégg séeréer sëriñ bi ndax léeg-léeg di nga seetal nit nga gis ci moom musiba bu nar a dal ci kawam te boo ko waxee mën na ub boppam da nga ko koy wax wala da ngay xam li nga xam rek nga jëflante ak moom. waaw xam nga man booy dugg ci ñaari samp ngay jaar samp yi ñooy compte Google boo ñëwee toog am na fooy jaar di nga def ñaari ndaay bala nga agsi waat ci man am ñaari samp yi lay toogaat boo xasee dugg ci buntu kër di ñëw bala nga agsi wax nañ ma lépp mais man maa xool dimension nit ki fan la toll au lieu nit ki am détail nan ma gis ci yow loo xam ne xam naa ne lii du yoon man ma jox la ko dama koy téye parce que dañ la tàggat ci jikko sangkatu néew parce que am na loo xam ne mën nga ko jox nit ki xelam jaxasoo mën nga ko wax nit ki mu tëdd nelaw tëkku parfois sax nit ñëw ci yow di seetal nga ne ko sàngam ak sàngam ak sàngam bi mën na dal sa kaw lii ak lii dañ la ko def góoroo la ko def jigéen la ko def jànq bee la ko def te yow mi koy wax ci ay fen nga ko teg mais faw nga jaxase xelu nit ki pour am weccet bu demee ne la ay la ma seetkat ba wax kii de du fen mais ndax ràññi nga kii wax ci lan la ko teg ndax daf lay laaj nga tontu ba pare mu soog laa wax ñoom ñoo lay laaj nga tontu nga soog laa répondre ci loolu faw nit ki ubbi boppam dama nga def at bi yëpp nga xool li ma faj ay mille cas la boo ci defee recherche ci barke Cheikh Seydou Mahamadou doo ci génne fukk yu essuie te ay mille cas lay nekk bokkuñ sax cay Fatim yi bokkuñ de sëriñ bi moo tax kenn du xam lépp wax lépp mais pour nga mën a faj lu jàll faaw nga xam sarax xam waxtu ak heure yi soo xëyee suba toog ba diggi njolloor ngay julli 1 heure 2 heures looy lu ñu koy tuddee naafila wala tisbaar balaa jant fenk fajar soo julli lu lay wax yaa ngi julli fajar julli dafa am heure tisbaar la takkusaan la timit la gexe la moo tax lu ne dafa am waxtu ak heure am sarax yi sax dañu am heure ak waxtu moo tax bépp sarax bu ma jox nit su weesoo ñetti fan yàqu na jëru nga di ko defati parce que ki lay jox contrat moom it ci leer la koy teg danaan la 24 heures boo ko weesoo boole ko naa ko. sëriñ bi nga baal ma ci dog gi ma lay dog dama gis ni léeg-léeg di nga wax nit mu génnee sarax waaye sarax bi dina xeebu gu nga xam ni borom sax du ci am cawarte ndax rëyaay gi nga xam ni soxlaam rëy na ko te léeg-léeg itam nga wax nit sarax mu génnee ko rek gis ni ak woyof mi ngi am ci mbir yi te sax jëlagul garab yi nga koy jox dafa mel ni sarax bi tuutiwaay bi amu ci solo. moom laa lay wax sànq ne la semaine bi weesu rek recevoir naa fi benn kilifa bu mag moom lu mu doon attaqué ci benn mbokk boo xam dafa nangu woon këram dëkk ci lànk na du ko jox mu dem obligé porte ko plainte ba yoon jox ko dëgg waa ji dëgg ci tànkam la taxaw fi mu taxaw te ci musique la ko teg bi muy ñëw pourtant gis naa lépp sara ko cox rek laa ko génneloo ne ko def ko sàngam ak sàngam utal ma gerte xott bu saaf ba mu saaf ba mu ñor nga tibb ci loxo tegal ma ko sàngam ak sàngam nga wax sa soxla dem 24 heures dafa ko mu jëlaat caabi kër gi parce que Cheikh Seydou Mahamadou Moustapha këyitu oto la compte jox ma ba jar 30 et quelques millions billaahi la ilaha illa huwa ma ne ko maa la ëpp oto foofu man du ma jëfandikoo mayu kenn ko am looy may mayel say mbokk nit ki boo doyluwut dara du la doylooti ñaan laa seq ak yow bu ma la joxee résultat sama borom la du ci man bu ma échoué ci sama matériel la waaye lu mën a xew mooy faw ñu xam ne jaam mënul joxe résultat lu am ci loxo yàlla suñu borom la mais fii laa gën a taxawaat pour wax ko ku am looy may nga la mayel say mbokk bu ma may mukk man soxla ma ko ma may li ma yàlla jox doy na ma sëkk bu dul faccaat dinaa teel ci kàttanu suma borom parce que ki ma nàmpal 49 ans musul fay te musul sàqi te musul di rivalise te dëkkeewuloon ay pex xam naa lim def ci man mooy lan xaayaan ko dégg séeréer nag
xayan ku dégg séeréer kon nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre yéen a ngi ak Ken Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum yow mi bëgg a janook moom wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi wala nga seqi ay tànk ñëw fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane boo wàccee ci arrêt bi daal koo ni kër Ken Bëggul dana la ko wan bàyyil xel nag ni booy ñëw mardi jeudi ak samedi ci la Ken Bëggul di recevoir ay ganam ci soxla yeeg tawat yeeg yu ni mel dimanche moom mooy bisu paj bi 7h ci suba Ken Bëggul mi ngi taxaw di jàmmarloog yu ni mel ba tàkkusaan jërëjëf sëriñ bi tey bëgg naa ñu ñëw ci feebaru ngóora impuissance moom day dafa mel ni dafay xëy di gën di yokk rek ndax loolu mënees na koo dànkaafu ba du yegg si wala daal yow lan nga gis comme pexe. waaw xam nga waxoon naa la ci jamono bu ne weesu si ginnaaw ne la ndaw dafa war a yor comportement wu këriñ ndax këriñ fi mu jaar yëpp ba nekk këriñ te kum jege nga ne ko yaa ngi may taxal te bu ñëwul dara du sotti bu dee ànd bi ci biir bu këriñ ñëw du sotti bu dee baraada bi tege bu këriñ ñëw du sotti te xoolal laataa muy nekk këriñ fi mu jaar matt la woon wala garab bu tooy jugee fa wow jaar fa mu war a jaar daj lu métti soo ko nekk këriñ waaye saa bu boyee rek amal njariñ nag moo tax ndaw jóg rek a ko war waaye ndaw tamit faw mu xam boppam moo tax ma waxoon ne ne xoolal suñu génération bi fii ak 10 ans góoru ñaari jabar wala ñetti jabar da ngeen di compter ndax ñëpp nañu mel ni Oustaz Moustapha Ndiaye ci benn lañu yem duñ ci génnati noonu li may wax seetlu naa boo xam li may wax de xam nga man du ma xool ci li nit di wax damay toog ñu wax ma ne ma fii ak fii lii dana xew te ñi may wax ñemuñu ma fen cause yi ko waral lan la demal nga jël benn kii bu bouillon ak tey nga xool bëy bi dàq tëb ci bëy nga def ko ci butéel xool ko mu naan ko pare nga bàyyi wat bëy bi nga xool du jóg man dama ñoo def testé ba sonn ba xool benn wax ndax man dama yar jur dindal ci sase bouillon yi benn rek nga dindi ko sotti ko ci butéel duy ci ndox ba mu digg nga xool ko bëy ba mu jeex tàkk nga yewi bëy bi du jóg pour wàll li ñuy lekk baaxul man kenn ñëwuma toggal ñam bi am kii sama wala di ma dégg ñëmuñu ko sax parce que man maa ko njëkkul bëgg parce que xam naa li ci nekk moo tax génération bu bari da nga gis sëy léegi 2 ans 3 ans man entend di judd lu ko waral lekk ak naan bàyyi ba sama biir kër wax nañ dëgg moo tax yi koy def dafa bari waaye solution am na ci waaye waxu naa leen fii ne leen góor gu ci moytuwut ñu lay beral ñam yow da nga di ko jëfandikoo xamoo ci looy xew sang bu ci moytuwut seq ak soxna ba ñu fompal la téel la xam leen seen bopp moom la ñu xëy poisonné la ko ci café gi nga naan temps yi moom dafa sedd de temps yi moom xam naa fi ñu ko jàpp baax na fekk yaa ngi bëgg a dee 2 ans 3 ans yaay raw glace dara du fonctionné ti ñooñu bu ñu leen dalee solution bi dafa am na ñoo xam ne mën nañu am problème mu jafe-jafe ci wàllu sëy fekk du ñoom ñoo néew doole déedéet fekk rabu jigéen ki moo am tàngoor boo xam ñaari rab yi mënuñu ànd foofaa yow góor faaw nga am ndabu sangat ak gàllaaj yu lay protéger boo xam ne sëy du ko toj te du la gêner mooy tax rabu jigéen du la mën a yàq dara soo paree nag soo ko mën a jëfandikoo garabu kattan yi ne waxoon naa la woon fii génération bi nga xam ne ñu ngi ci 28 ans 30 ans tey laa ko gën a mën a wax ñu bañ a xaar ci man ma leen di jox garabu kattan pare wu ma pour jox leen ko te du ma ko def bu leen neexee mer leen bu leen neexee niw leen sama yoon nekku ci ku sàmm sa tey sa ëllëg du réer waaye kum ci mën a nekk solution am na ci ndax ay bërgo nga gis laa ci liggéey di teg te bërgo yi duñ taxaw fajar la ñu xëy jox la ndekki ci kàttanu suma borom xayal ku dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag sëriñ bi yegsi nañ sax fi nga xam ni émission baa ngi waaj a jeex waaye damay ñëw ci actualité dañu gis jamono yi bari na ay jigéen ñu nga xam ni dañu leen di sàkku te bu ñu seetee ba ca biir dafa mel ni waa ji leen doon ñaanal la maanaam fajkat lay doon
ndax loolu dafa am secret yu nekk ci biir wala ak njubadi la. waaw xam nga parfois ñoom soxna yi parfois sax ma dégg leen ñu ne sëriñ bi moom daf ñuy dal rek mais xam nga soxna buy jóg di dem ci ñaankat fekk nit koo xam ne fa mu nekk mer gàddu la yor ak satala xel xalaat day jëriñ di fayam néeg 17 000 francs teg sa mer gàddu ah yor teg satala soo lijjante li nga lijjante ba di sàkk pexe dem sa yoon xel xalaat lay jëriñ am na yoo xam ne ku ko mën ta yor ko doo dëkk ci mer gàddu fii boo fi taxaw ci buntu ñaata oto nga gis ñu gaare ñaata samp nga gis ñu taxaw te man sama lépp tablette waawoon la moo tax ku may seet fekk ma fi benn adresse la tablette waawoon parce que fajkat du business mission la amu ci nit ñi soxla nit ñi ñoo am ci yow soxla toogal fi nga toog nga gëm sa bopp te yor sa résultat ñooy dagg nelaw fajar di rang ci yow waaye yow mi jigéen di dem ci fajkat sol loo xam ne sax yow waxuma la waaye bu la Moustapha Ndiaye rombee sax xelam ne ci moom mais boo demee fekk koo xam ne ci biir néegam mergadum dong la yor mën naa toog une semaine gisu ko ne ko salaamaaleykum mais moom na mu koy lijjantee la koy xoolee am naa fi benn njaboot bu ñëw fii semaine bi yooyu barki dem mu jaay moom dafa am benn fajkat boo xam ne mi ngi dëkk Daara Jolof da ko doy faral di ñaan mu ne waaye waa ji da koy woore ne ko indil ma temps sangam munu ma jaay naa samay or jaay samay yére jaay sama lépp ba desetuma dara léegi daf may laaj ma génn dem lebi xaalis di ko indi sëriñ bi boobu wala yaa boobu fa kañ ah boobu fa kañ mais yow muy dem ci fajkat wala ngay dem ci ñaankat il faut dafa am comportement ba war a yor avant ngay dem mooy xam ne ki ngay dem di ñaani demoo la pour charmer da ngay dem pour ñaanlu ji ki ngay ñaan nag faaw nga am comportement boo fay demee du ma ñëw fekk nit ku sànni fukki pettaaw ak ñaaram fële yor ak basangam teg ci ngegenaayam ak satalaam tanaa la dugal ci wax bi xaar ma maa ngi ñëw sëriñ kenn du xam le wax lépp waaye ñoom jigéen ñi lu leen daan ñoo ko teg seen bopp xayal ko dégg séeréer nag kon nag yegsi nañu fi nga xam ni fa la ñu war a tàggoo looy tàggoog askan wi. waaw bàkk tey sargal rek tey ñaanal ki ma amul ku dul moom te fier lool ci moom nag mu di a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha góor la garmi la sang la te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik alay bi asisin wasalaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Babululen